yàllaa ko sàkkoon rek ngir jaarale ci borom Touba. moom soxna jaara moo tax damay faral di wax ni Serigne Touba. yéenuwul maanaa mbiram yéenuwul maanaa. déedéet. yéenuwul maanaa mbiram yéenuwul maanaa. waaw bu fekkee loo gëmul luñ tegul ci logique doo ko gëm. da nga weddi lu bari. borom Touba ko ci téere. waaw. soxna jaara yaay borom Touba ci saalihaat yi la bokk. doonoon jigéen ju sàmm doonoon jigéen ju am diine ku bari woon ay julli buñ nee diw dafa bari julli nag waxuñu julli waxtu juróom rek yam ci mooy kuy julli juróom fukki julli yi. yéen a ngi seetaan Labyrinth TV nafaana allahu bi barakaatihi wa radiyallahu anhu wa ardaahu anna ni ñu ko xamee mi ngi feeñ ci askanu Mbàkke di doomi ku ñu wax Sëriñ Mbàkke Moor Anta Sali ci zahir ñu doomi maam Balla Aysa di doomi maam Maaram waajuram wu tedd wa di sëñ Moor Anta Sali di jëmm joo xam ne ji ku dul moom mënoo doon bàyyi borom Tuubaa Xaadimu Rasuul Cheikh Mouhamadul Bachir bàyyi sëñ Muntaxa mi nga xam ni sëñ Tuubaa ko jur yar ko dafa bind ci sëñ Tuubaa benn téere boo xam ne bi booy encyclopédie yoonu murit di marja bu mag di delluwaay bu mag ci képp ku bëgg a wax ci sëñ Tuubaa te doo ko yokk doo ko wàññi doo ko yàq mu tudd Minanul Baaxil Xadim fii sirat Cheikhil Xadim muy nusxa boo xam ne bii 515 pages la lépp ci dunduk sëñ Tuubaa dafa wax ni sëriñ Moor mi nga xam ne mooy bàyyi borom Tuubaa Xaadim Rasuul di waajuram wa kaana cheikhul waali radiallahu taala anhu aaliman faqihan nabilan yartadihi almuslimuuna imaaman wa yuhibuhu alumaraau walmulooku lima taxaqahu min ilmihi wa warihi sëñ Moor Anta Sali nit ku mag la woon boo xoolee doomam yii ñuy askan ci moom ni mooy seen baay xool jigéen ñu tedd ñi mu yoroon xool njabootam gii da nga xam ne kii yàllaa ko tànnal sëñ Tuubaa muy baayam mu jëmm joo xam ni ka mu yoroon am ci borom Tuubaa mii ak magam ju baax jëri Maam Moor Jaara kooko soxna Mariyaama Buso la tudd di doomi sëriñ bu soobe mi doomi Xamaat di doomi Matabara di doomi Mbuso Aw Mbaay di doomi Matabara di doomi Xamaat di Mbusoobe di tukkulóor di tooroodo di shérif sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na soxna Jaaratullaahi Mariyaama ndey borom Tuubaa digganteem ak Seyduna Xasan ibn Fatimata bintul Mustafa sallallahu alayhi wa sallama maam yu néew fi dox mu judd ci askanu Mbàkke moom itam ak Mbusoobe Sëriñ Tuubaa ak soxna Jaara dañoo def li ñuy wax relation antisymétrique sëñ Tuubaa ndeyam dafa sant Buso baayam sant Mbàkke soxna Jaara ndeyam sant Mbàkke baayam sant Buso boo bëggee jur sa bopp da ngay jël sa mbokk muy jigéen joo xam ni c'est une femme légendaire aw léeb la woon rek yàllaa ko sàkkoon rek ngir jaarale ci borom Touba. moom soxna jaara moo tax damay faral di wax ni Serigne Touba. yéenuwul maanaa mbiram yéenuwul maanaa. déedéet. yéenuwul maanaa mbiram waaw yéenuwul maanaa. yéenuwul maanaa. waaw bu fekkee loo gëmul luñ tegul ci logique doo ko gëm. da nga weddi lu bari. borom Touba ci téere. waaw dogalub yàlla la moom Serigne. mu wax ni. Mbàkke Juuf mu ni ko Mbàkke mu ni ko la ko dale ci bis bi jant bi jëkkee fenk fii ci penk bi jëm ci saw bii ba bisub tey bii ku ma mës a bëgg a xam yaa ma gën a réere Mbàkke Juuf mu ni ko Mbàkke mu ni ko néewuma ciy téere déedéet néewuma ciy téere déedéet soxna jaara yaayam jooju aw léeb la woon wa kaanatil waalidatu jaaratullaahi Maryaamu radiyallaahu anha saalihatan afifatan dayinatan kasiratu salaati wa sawmi wa sadaqati mustaslimatun li rabbiha qaimatun bi waajibaati diiniha wa fi ma baynaha wa bayna cheikh an fi qariniha wa kaanat turabbi awlaadaha ala diini wal muruwati wa tahaarati wa kasirun ma taxki alayhim hikayat saalihin sëñ Basiru Mbàkke bind loolu ma wax ci arab mu ni soxna jaara yaay borom Tuubaa ci saalihaat yi la bokk doonoon jigéen ju sàmm doonoon jigéen ju am diine ku bari woon ay julli
buñ nee diw dafa bari julli nag waxuñu julli waxtu juróom rek yam ci mooy kuy julli juróom fukki julli yi wa sawmi wa sadaqati bari lu muy woor lool ci at mi lu ma sa am da koo jox ci yoor yàlla teel a dem kër ka ko jëkk a yor moo ko mas a yor moo ko mujj a yor musta jàllantu ci yenn loxo bu soobee la war a wàcc Mbàkke te lay xam ne soxna Jaara musta am benn bis bu neex ci ak dundam mooy maraaxilam yi ni mu doxee Fuuta la gane jamono Mbàkke la tàmbaleeb liggéey xuru Mbàkke la sëñ Tuubaa wate mbootu Poroxaan la des jenn ñaari doomam yu sosaloo bàmmeel amul dendu ca genn doomam jamono bu metti ci la dund Maam Moor Jaara taawam bu baax ba ma nga ci adamee bu soobee borom Tuubaa nga ca tund wa Abibulaay mi topp ci moom ma nga ci xuru Mbàkke soxna Jaara nga ci Poroxaan te ku sañoon buñ lay dendale ak sa doom mbaa sa borom kër loolu dara dalu ci borom soxna Jaara muy jigéen joo xam ne ji dafa wàtte wàcc ba muy dikk Mbàkke sëñ bu soobee càmmiñam loolu nga xam ni moom moo bokk lépp moo ko jam xeejub dënn ci xol ñu ko Mariam Bousso yaa ngi def la sa bàjjan yu baax yi daan def la sa ndey ya daan def la sa bokk yi daan def yaa ngi dem kër xasal góor buy xare ji day xas jigéen buy sëy day xas fee nga jëm ca sëñ Mor Anta Sali muy sa nijaay di sa mbokk ñu jox la ko Mam Balla ay sa jur ko Mam Maaram jur ko yow mi soxna Asawaalo Mbàkke jur ko jur la Ahmadu soxna Bousso jur ko Mam Maaram jur ko muy sa nijaay war laa yor nga jëm fa moom dafa fekk soxna Anta Njaay Mbàkke sa ndey ja nga xam ni Ibrahima awa ñëw ko jur Mam Maaram jur ko waxal li ngay def soxna Jaara toog ni ngeen ma jox alquran al karim ba mu ko ubbee rek dal ci laayee maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di wëndeel bopp ba ni sama ngi yàqu na bu ma fekkul woon yàlla saxal ni ab yonent dootu am ci kaw suuf kon dinaa jur bu yonent waaye yonent jeex na muhammadu rasulullahi mooy xaatimi nabiina wa imaamul mursalin waaye dinaa am doom joo xam ne su ma ko yàlla maye yàllaay maye nag waaye su ma yàlla maye doom ku tudd rasulullahi tudd ko waa dëkk wàcc na doomam mooy xaadimu rasulullahi wallaahi dëgg la dinaa su ma yàlla mayee doom yàlla nagay maye waaye su ma fa yàlla mayee doom dinaa am doom joo xam ne ku tudd rasulullahi tudd ko doomam mooy xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te loolu kat sëñ Tuubaa waxoon na ko ci njaareem dafa am benn sërif bu ñëw ci kër gi yéex a gis sëñ bi lool ñu naan ko ma nga nekk bëcc ji bari lool sërif bi gis boppam waaye sëñ bi moom loo fi yàgg-yàgg rek boo ko gisee sa xol sedd guy mu daal di am xaw a frustré tuuti waaye nag mu tempéré rek bi mu ñëwee ba ci sëñ bi nag di askanal boppam ni ko innama ana baidu dayfun jitu min biladin baidatin innama ana fulanun ibnu fulanin ibnu filalin ni ko damay gan gu baax jóge fu sori diwoo ma jur diwoo ko jur di tagg boppam ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa daal di fettasu daal di muñ muri kaala gi ba mu gis jëbam ja waaw mu ne ko wax nga dëgg ñu Mbàkke Juuf mu ne ko Mbàkke mu ne ko naar bi wax na leen ni mu demee ak rasulullahi wax leen ni ngeen demee ak rasulullahi yéen itam wax ko ni ngeen demee ak rasulullahi mu ne ko naar Chérif suñ diggantee yonent bi soriwul ka jiitu ka ca topp rek nu na boo nee Muhammadu rasulullahi ni xaadimu rasulullahi rek ni muridullahi waaw ni ko boo nee Muhammadu rasulullahi ni xaadimu rasulullahi ni muridullahi mu feeñ ci diggante boobu te bu doon nit moom sëñ Tuubaa kon bokkami ku ci ne mat nab nawle bu sëñ Tuubaa doon nit walaay wax nga maam sëñ Mbàkke Anta mooy taaw baayam soxna Anta Njaay jur ko mu jëkk a feeñ ca kër ga soxna Anta Njaay di lépp mat lépp jëkk fa ñëpp mujj fa ñëpp ku fa ñëw mu andi la fa sëñ Mbàkke Anta lañ denc njaañ moom lañ denc njaañ war naa la dem nañ ci ba ci janaasam waaw sëñ Mor Jaara ma ca topp di magi borom Tuubaa ñu bokk ndey ak baay mook sëñ Tuubaa ñoo tolloo ak dund mu magi sëñ Tuubaa ay at tooral ko alxuraan dinaa fi laa téeméer rakk guddi gu ne sëñ Tuubaa ko seeral ni amul bor amul bakkaar di jëmm joo xam ne jii doomi sëñ Tuubaa yi bi ñu joteetul ci sëñ bi ndax exil beeg bëcc ji ak éloignement bi moom lañ daal daleel seen xel mooy kilifa ñëpp muy Maam Mor Jaara borom sàmm te taxul mu def sëñ Tuubaa nawle déedéet Cheikh Ibra Faati bu sëñ Tuubaa doon nit Ceerno mat nam nawle dëgg la seen ñaari ndey yi mook sëñ Tuubaa seen ñaari ndey yaa bokk ndey ak bokk benn baay seen ñaari ndey yi mook Ceerno seen ñaari ndey yaa bokk baay soxna Faati Isa Xafsatu Law bu Mbàkke mi ko jur Ahmadu soxna bu soo ko jur
soxna Jaaratullaahi Astawaalo Mbàkke Ahmadu soxna bu saa ko jur sëñ Tuubaa ko ma jox fukki at moo ko tooral alxuraan moo ko jàngal moo ko yar sëñ Tuubaa nee na Ceerno musuñoo teqli ko juróom fukki at ak ñetti weer la dund mustafa ki ni ko ana kooku mu ne ko mën a seex mu ne ko seex faj naa sa aajo allahu akbar bi arfa a sawtin ca kaw la ko sëñ Tuubaa te boobu seen bàyyi gi ngi toog seen bàyyi gi toog mu ne ko seex faj naa sa aajo allahu akbar bàyyam teel na koo xam bismillah am na bis boo xam ne bii sëñ bàyyam da koy jàngal xasida bu ñuy wax téere bu ñuy wax aruud xam-xamu aruud booba sëñ Tuubaa ndawee na lool Maam Mor Anta Sali moo ko doon jàngal moo ko doon jàngal borom université bu mag bi waaw di jàngal sëñ Tuubaa aruud ndax ñi njëkk a topp sëñ Tuubaa ci daaray Maam Mor Sali la nekkoon mën naa am dañ ci yow mu ngoog incha allah mu ne ko Cheikh sëñ Maam Mor Sali ci diir boobu nag tawat yaram wi tàng mu am ay fan jàngaleewul ba am bi sëñ Tuubaa di ko seet si ko dama doon seet si tawat si ba xam noo def mu ne ko tawat si de maa ngi tane waaye li ma ci metti rek mooy sa alluwa ju gàllankooru ji ndax bi ma la dalee téere bi ne ko téere bi ma la dalal heure day sëñ Afe sëñ Afe moo ko waaw di ko moo ko bind ne ko bi ma la ci dalalee heure sax ñu bari dañuy reenaan seex de dafa xër te yàkkamti waaye lii du ko man ndax dafa day gone bi am le jàng heure ne ko bu ma sañoon nag jàngal la ko ba moo ko lu yàlla dogal ci man door koo dogal sëñ Tuubaa ne ko moo na moom sax de téere boobu nga ma doon tàmbali am na lu ma ci xam am na lu ma ci yàllay xamal Mamadou Sëñ nag ku ferme la woon ku amoon caractère la woon du ko sëñ Tuubaa ne téere bii nga ma tàmbali loon te mu gàllankooru ndax sa tawat si am na lu ma ci yàlla xamal dafa daal di dagg waxtaan wa foofu daal di noppi sëñ bi daal di noppi ba ca takkusaan suuf sëñ Mor Anta Sali woolu ko mu ñëw mu ne ko seex mu ne ko Mbàkke mu ne ko bi ma la nee sa alluwa ju gàllankooru ji moo ma metti sama tawat si loo ma tontu mu ne ko dama la noon day am na lu ma ci yàllay xamal téere bii nga ma tàmbali loon te boobaa kay mu gàllankooru ndax sa tawat si am na lu ma ci yàllay xamal mu ne ko seex kaay fii wax ma di la yàlla xamal ci téere bii sëñ Tuubaa daal di toog fi wetam di wax ak baayam ca téere ba fa mu yamoon ba fa baayam yamoon mu ne ko defe naa foofu lañ yamoon de mu ne ko waaw sëñ Tuubaa daal di jël beneen aspect ak beneen méthode ak beneen xeeti xam-xam ak beneen weeti waxin yoo xam ne yi baayam dañ ne yàcc di ko déglu xamu ca dara ba téere ba jeex tàkk mu ne ko lii la ma ci yàlla xamal baayam ne ko rikk seer nopp bu dul sama nopp bi bu mu tàbb ci baat boobu yi tàbbeeti yàllaa may xamal ba nga tawal gi rek te sëñ Tuubaa sax bi mu demee ba xam ne ay xeeti catak ay yooyu yëpp faat na ko la wax ne allamani laahul alim mimma yashaau min ulum wa zaba xitli bil kulum munsarifan bi safadi sëñ Tuubaa nee ne bi yàlla na mee ma raw ñëpp dafa reccee ci sama xol bii lépp lu ma nit xamaloon sànni ci àll ba defal ma ci xamuk boppam lubbii mu nawwarun bi nuuril wahyi wa qaadiri xayrul ulumil muhyi